ah président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko lii moom maa ko moom puusal lii moom maa ko bay moom lii moom sama mbokk moo tax barke Cheikhou Tidiane boo fi bëggee nit boo bañee nit ngir mbaaxam yaa ngi bëgg ku gën a bon kooku li leen naqasi ci président Ousmane Sonko ba ngeen ba ñun moo ñu neex ci moom ñu toog yéen xam ngeen mbokk mu mel nii gëj ngeen koo gis lii siin ngeen ko daan gis macha allah yàlla na nawet bi àgg ak jàmm mbokk mi moom sama mbokk mi kenn nekku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye engrais bi ñëw na urée bi ñëw na mbokk mi ay nañ ko gis nga mbokk mi ni mu rafetee barkeb Cheikhou Tidiane yàlla defal leen jàmm defal leen sutura ci barkeb alquranul karim la nee na mbokk bi sa jamono kooku magi la xool bee tàng kulu naa la xool bi moo tàng fi ñu toll nii xool bi moo tàng ñu ànd ñëw si àll bi waaye fi ñu toll nii dégg ko la may wax mbokk bi sama mbokk barke Cheikhou Tidiane mu naan 2021 président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko jërë ngeen jëf merci indi ngeen engrais bi ci réew mi indi gerte gi ci réew mi bu njëkk jamono Abdoulaye Wade ak Macky Sall engrais bi dañ ko daan natt si poti ndaat li ngeen indi ñu ay saako jox ñu mboq jox ñu jiw jox ñu urée léegi tey ngeen commencé joxe phosphate pour suuf si nooy lii moom sama mbokk mi nag kenn du ko werante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre Ousmane Sonko sant naa leen gërëm naa leen yàlla defal leen jàmm ku leen bañ yàlla bu mu xam jàmm ku leen bëgg yàlla na am jàmm li ngeen bëgg ci réew mi rek am leneen du am ni ngeen ko sentiree noonu lay demee barkeb Cheikhou Tidiane def ngeen li leen war ñun tam ñu def li ñu war li def nañ ko bàyyi suñu borom waaw li def nañ ko bàyyi suñu borom waaw parce que am na si yoo xam ne moom yàlla rek lañ leen di bàyyi yéen xam ngeen ne lii rafet na waaye Ousmane Sonko man ni ma ko bëgg xam nga Layla waxoon naa fi histoire Layla dafa am nag leneen deuxième épisode Layla dinaa leen ko jox deuxième épisode Layla dinaa leen ko jox bu soob yàlla numéro 1 bi jàll na deuxième baa ngi ñëw te fii laa koy defee ci àll bi damaa ñëw gàmm ci 2025 maa ngi fii le 6 tombek ajjuma bu ñu gàmmoo ba ci suba si ci 2025 na ngeen ko xamee noonu lii sama maama mbokk mi président Bassirou Diomaye Faye rek laa ci sant naa premier ministre Ousmane Sonko santuma ci mbindi ak neneen yàlla defal leen jàmm li ñu leen waxoon ca ngeen nekk ñun tam lañ leen waxoon ca lañ nekk 1 point 1 tiré c'est tout